ayca kedugu gan ñangi nonu aksi nañu ñogi fi ci bir kedugu aksi nañu per bo har tonton tafa musa diallo ñew nañu neena len and ko projet dam kam neena len préparé wu len yeen wa kedugu suba dinañ def caravane wër ci bir dekk bi xamal gaay yépp ke ni per bu xar aksi na ak tonton tafa ak musa diallo and ko projet dam kam neena len ñi ngi len di wo yeen ñepp inshallah rabbil samedi à partir de 9h ci suba ci fele nga xamni mom modi place à nos morts bi nga xamni bi ne mo nek moy ci jardin bi nga xamni moy place publique bu kedugu bi and ko ak artiste yek way kat yek théâtre kat yi nga xamni ño nek kedugu yep samedi inshallah à partir de 9h fofu ci place publique ba ngone gi nak à partir de 15h 16h jëm guddigi ñu fassiyene leene bégal nak ba ngeen bég contane ci rek xol ci ay thème nak yu am solo and ko ay comédie yu am solo gaay reeba doyal mani gaay aksi nañu ñogi kedu ñogi fini bu suba ak jam inshallah acha assalamu alaykum kedu assalamu alaykum ñu ngi leen di xaar man la don dafa projet bu mag bob danka mo leen di inviter ci manifestation bu maga mag bo xamanteni ñing koy def le 26 samedi inshallah fi ci place anamo ñu ci inviter toute la population bi nga xamanteni ñu nek bir kedugu ngeen ñew lu ñu waxtaan sensibiliserante waxtaan ci li nga xamanteni moy e bari am yi bi bari ko ni ngeen di xaar la 26 nañ ko am spectacle théâtre yu neex war yu tribunal ko xaar ak jallu ñu fa di leen xaar kon la 26 inshallah pour place anomo et du mana set